dañoo doonoon ñoo xamante ni ñoom lenn rek moo tax ñu leen di recruter mooy seen taar mooy seen vulgaire ci làmmañ mooy seen vulgaire ci seen doxin nit ki dafa am doxin boo xamante nii sax maanaam bu xasee adopté ne moom yarkat la waree su koo dox waxuma wax de jël naa kàddu parce que kàddu moom luy gën la di tàbb ci ay nopp ñu koy dégg mais lii defin la dafa am ay doxin woo xam ne rek ku jóg nekk ci mpénc ci tant ne man ci yarkat yi laa bokk rek amatoo droit di ko doxee mais da nga gis ne Sénégal dem nañ ba nga xamante ni yooyu yëpp dañ ko sànni ci ginnaaw dem ba nga xamante ni élément de langage fu mu gën a ñaawee muy fu mu gën a vulgaire foofu nga koy teg te pourtant booy daaneel da ngay gis ne moom la ñëpp di def jël def ko challenge xale yi doxantu ci mbedd bi moom la ñuy jël toujours itam da ngay dégg courant la saaka wuñu parce que ñun ci population bi la ñuy bàyyi ko li ñuy wax bu ñaawee bu rafetee moom la askan bi di wax dëgg la mais est-ce que askan bi da nga jàpp ne yow yaay askan bi wala boog itam askan bi ñooy yow dafa am un jour am benn patron de presse bu mos a ubbi benn rajo ma toog di waxtaan ak moom mu ne ma dama bëgg créer benn journal arabe boo xamante ni chaque jeudi dama koy def ma ne ko est-ce que am na importance parce que nit ñi est-ce que effort bi nga ciy def yëpp pour amal ko est-ce que nit ñi dinañ ko suivre noonu mu ne ma non presse waru fi nekk parce que fii la askan bi jublu rek mu ànd ak ñoom mais bu xoolee ba gis ni lii lu baax la te askan bi jubluwuñ ci na fexe wan leen ko orienté leen ci donte le benn nit ñaara ko fay fekk itam moom loolu mooy li mu war a nekk mais même artiste bi itam loolu mooy li ko war maanaam askan bi yëpp buñ jëlee saaka def ko muy seen langage buñ jëlee wax ju ñaaw def ko muy seen langage mais yow waroo ñëw di ko dooleel parce que ba léegi askan bi ngay wax noonu am na koo xam ne bokk gu ci parce que mu nga biiru yaayam juddoogul am na koo xam ne bokk gu ci parce que yaayam ak baayam sax sa yëguñ ba moom muy nekk mën a nekk ci biiru yaayam léegi kooku bu màggee rek yow da nga bokk ci ñi muy njëkk jaxasoot balaa moo wàcc ci terrain bi laataa moo dem marché Colobane yow lay njëkk a xàmmee laataa muy dem Grand Théâtre dal la yow lay njëkk a xàmmee parce que lan bu xàmmee rek télé papam lay taal gis la dégg la nga wax da nga war a bàyyi xel ne kooku bokkul ci ñiy saaka léegi yow boo jëlee ñiy saaka yëpp ci mbedd mi nga ne ñooñu li ñuy joué wala boog li ñuy wax man moom lay jël ma koy wax léegi yaa ngi lor xale boobu nga xamante ni màggagul génnagul kër waajuram nga xamal ko saaka yi nekk ci mbedd mi kon pourtant yàq nga ko te génnagul sax kër papam dëgg la kon lan doguma la fan yee ñi ngi doon alerté ki nga xam ne mooy Mia Guissé voilà may leen ma photo Mia Guissé ci kaddu yi nga xamante ne gauche wala droite way boobu nga xam ne woy na ko donc ba ñëpp sax ñu naan Sénéra li tax mu andi li Mia Guissé ci la bokk ba sax jot nañ ko ci woon laaj mu ne moom ça dépend comme day xool tendance bi actualité bi mais boo xoolee moom ak ñeneen yaa ngi naan Père Zora série bi moo am si sëgam ci ñoom la ñu alerté ak référence bi ñu doon ci réew mi amaana ñeneen ñi nañu xaar seen tour ba ci ëpp ñu naan série bi nga xam ne mooy Cœur brisé mi ngi ñëw ndaxte gis nañ li nga xamante ni séquence yi ñu fay joué kon li nga wax rek li koy gën a firndeel moo di yemuñu ci Père Zora ak Jojo mais am na ñeneen xam nga mbir mi sax dafa gën a xóot parce que dafa am koo xam ne ci ligne bi ma nekkoon maanaam boo xamul sa mission dëgg-dëgg mooy tax yu bëree bëri nga ciy dugg yow da nga ñëw pour war a yar war a jubbanti war a itam joyanti ki nga xamante ni amaana génnagul xamagul xam nga population Sénégal dafa am nu ñu bindoo toujours nga dégg koo xamante ni day toog ci benn émission télévision xool commentaire wax benn propos am ku ko daggal ne ko waaye seen nangamu dagg rek mu tiit toujours dafa am ku ma dafa am ñi ma ciy waxal ne leen da ngeen di jàng population maanaam boo bëggee toog war a wax ak askan da ngay jàng askan bi ngay waxal ba pare askan boobu mooy askan bi nga xam ne man ak yow dañuy ànd di doxantu ci mbedd mi te moo ne ñoo bokk benn kër gu ñu nekk ay xarit lañ ñooy waxtaan suba ak ngoon ñooy ànd guddeeg bëccëg mais bu ma la bëggee wax ne la jëndal mburu foofu nan laa la koy waxee jëndal nday mburu waaye waaw sans gêne sans scène quoi maanaam dafa dem ba doon loo xamante ni ay langage la yoo xam ne nekk na ci ñun ba nga xam ne yow booy wax ak sa papa sax sañ nga ko wax booy wax ak sa xarit même langage yi ngay jël moom la ñuy jëlaat même booy wax ak sa xarit bi nga xam ne yéen a ànd ndaw yéen a def la moom même mooy la ñuy jël maanaam moo yi bu ma la mere woon langage yi may wax ak yow parce que sama xol jóg na même bu sama xol féexee même langage yi laay waxee ak yow askan bi foofu lañ toll maanaam population bu tollee foofu kon lépp langage la population bu tollee foofu day baax ku ci nekk xam mission bi nga xam ne moom la am pour delloo si wax askan boobu mais doon rek askan bi noonu la ñuy waxee seen wax ju yàqu la seen mooyu vulgaire la naa ko jël ma nit ma gën ko copier waaye itam gën ko dëgëral surtout que jamono bi dafa am yeneen yu ci ñëwaat muy tendance bi nga xamante ni internet daf ko ci indi xam nga bu dee ci côté cinéma bi dafa am koo xamante ni moom dafa am benn producteur la amaana am benn série boo xamante ni mu ngi koy tourné moom li mu bëgg mooy nu mu gën a vulgaire nu mu gën a ñaawee nu mu gën a bonee parce que askan bi seen bopp ñoo dem ba accepter loolu ba yow boo toogoon tey def sa benn film boo xamante ni bu jàngale la bu am xam-xam la bu am yar bu am teggin soxla wuñ ko dañ ko fay bàyyi bu amee ci wet ga koo xamante ni moom xamul sax théâtre jàngu ko xamu ci dara mais am na rek xottam wu mën a sànni nu mu ko neexee am na ay yéreem yu bon yoo xamante ni nu ko neex la koy solee kooku ak lu mu mën a jouer lu mu ñàkk-ñàkk sens moom la ñuy bàyyi xel
léegi moom itam buy ñëw ki nga xamante ni ki nga xam ne moo koy indi da koy indi ci gëmloo ko ne ko lii ngay joué nii nga koy defee pour que nga mën a jaay. mel ni deuxième facette bi ñu gis ci Mia Guissé. jeex na maanaam nga doon gis Mia boo xamante ni bi muy ànd ak borom këram beneen Mia la woon mais nga gisaat ko pour que ñu wan la ne maanaam kii manqué wul dara wala boog itam mu ngi doog a door carrière am il fallait que ñu gis ko ci beneen facette boo xamante ni yow mi ko respecté woon démb ak barki démb da nga ko ciy xeebee amul vie wu artiste wala vie wu nangam xam nga lan suñ kanam sa kanam borom boo fa yeggee du la laaj ay artiste ngoon wala ay nangam de kon kër bu ñu demee fee amul kii amul lay de ay nekk fa naan voilà lii dama ko doon dund parce que vie wu artiste la woon suñu borom amul loolu non bu ñu demee fee amul kii mooy Youssou Ndour kii mooy xàmmeewu ko de yaa ko xàmmee mais suñu borom xàmmeewu ko la muy laaj la may laaj man kon du xam man maa nekkoon journaliste la may laaj en tant que jullit même question yooyu lay laaj Youssou Ndour bi nga xamante ni moom amaana artiste la ab woykat la question yi may laaj yooyu lay laaj Mia Guissé loolu dafa jar ñu bàyyi ci xel maanaam bañ rek topp ki nga xamante ni ab producteur la boo xamante ni moom jaay production am la bëgg bañ a topp loolu maanaam moom ay vie lay wër audience bu kawe lay wër jàpp na ne moom tendance la ñaari série ngi daw léegi bii bu defee buñ lancé 24 heures dina am 1 million de vues mais yow fexeel yow itam créer benn boo xamante ni yow boo tegee 24 heures dina am 2 millions vëm après canal boo xamante ni day nekk ci diggante ñaari maison de production loo fi war a teg nii mu am 2 millions de vues Mansour yow tamit mais loolu la ñuy créé ñoom boo fi defee journal arabe du ko am ñoom loolu lañ bëgg boo fi waaraatee du ko am mais nag est-ce que nag léegi sa jëmm ji ngay jaay pour nit ki am loolu est-ce que sa jëmm gënul 2 millions de vues boobu ngay joxe ci loo xam ne daf fi war a des say sët say doom di ko fi fekkaat parce que internet la boo ko la démb ak bërki démb xam ne dañuy nettali naan diw sangam de pourtant nii la meloon après ñu naan ah bon ku ko fekkul woon doo ko xam jamono bii nga fekkee ak nga ñàkk fekkee ñoo yem même boo ko fekkeewul da ngay tàppe internet tak ñu war la ko dafa am concurrence boo xamante ni ñi nga xam ne ñooy artistes yi acteurs yi ñoo war di bàyyi xel xam ne concurrence u ay maison de production la Evon Prod day ñëw bëgg wane naa wàccee Marodi ñëw bëgg ne naa wàccee Evon Prod ci naka lañ koy wàccee mooy ci ay jëmmu jàmbur ci ay cëru jàmbur ci ay kàddu jàmbur ay mots vulgaires nga dem bëgg introsé waat est-ce que ñii nii am nañ ay waajur yoo xamante ni ñoo leen yar ci seen kër yi waaye itam toog itam di leen seetaan naka nga mën a juree doom gis ko ci yenn comportement yi mu koy def publiquement ñëpp di ko xool loolu maanaam ligsi boobu yow mbam moom topp ko dem ba nga yow nga am ci fierté ci ñu lay dëkki micro nga waaw may yaayu diw sax waaw ñu naan la waaw yow noo yëgee succès bi waaye may sant yàlla xam nga rek dama ko xaar ci kër ndeyam dama ko fa xaar wallaay sama sëy bi xamoon naa ne lii doom mënoo ko ñàkk am foofu fi rek génnuñu fa te yaay yëppay wax loolu nag fi rek génnuñu ci cadre boobu ñu nekk nañ jàpp ne ñun ak mala yi ñoo yem nañ respecté waat tuuti jëmmu doomu aadama xam ne doomu aadama dafa ëpp li ko ñenn ñi doyee surtout ko jigéen parce que man li ma ci gën a métti mooy toujours que yu ni mel jigéen ñi la ñuy gën a jël teg leen ca kanam jàppee leen ñoom ay objet parce que dañ naan succès bi réussite bi buzz bi jigéen ci la gën a gaaw te pourtant diir bu gàtt lay doon koo ci dégg ñu koy coow mbambu diir bu gàtt lay doon maison yi dañ lay utiliser 5 ans bi nga xamante ni sa jëmm yëg nañ ne mu ngi en forme ñëpp a ngi lay bàyyi xel 5 ans boobu bu passé maison ba seqatoo ak ñoom dara soxlaatuñu la yàlla na da sax amaana moment bi nga xam ne ñu ngi lay liggéeyloo ñu ngi lay fay normalement te des fois nga dégg ci ñoo xamante ni malgré que utiliser nañ leen mais fekk sax fay gi ñu leen waroon di fay sax fayuñu leen parce que toujours dañ leen di wan ne ñun ñoo lay jàppale succès bi ak siiw gi teg bàyyi ko suñu loxo dinañ fexe ba nga am ko mbaa xam nga ni gone yi ñoom yaa ngi koy wax ci forme beeg taar beeg yooyu du ñu jeex ndax oméga beeg chirurgie bi de ak BBL bi nga xam ne dañuy dem defaruwaat dindi graisse bi yokk kaw geeg suuf gi lu garaaw a ngi noonu doomu aadama daal jàpp naa ne wax dëgg yàlla loolu actualité la de Mansour wax si nga bàyyi politique bi doomu aadama daal jàpp naa ne bu demee ba bëgg jaawale boppam ak benn moom may bàyyi ba ndaa ñëw mu wax ci jàpp naa bàyyi ba ndaa ñëw doomu aadama bu demee ba bëgg jaawale boppam ak benn xaru laadum wala bëgg tam ak benn ginaaru pondeuse jàpp naa ne xamul lan mooy cëram dëgg-dëgg doomu aadama cëram weesu na loolu cëram ëpp na loolu moo tax mission bi ñi ci